salaam sama gars yi ziar naa leen bu baax baa ngeen si jàmm si Al Khadim Vision maa ngi tuub bu baax ci gëjee dugal vidéo yi nekkoon ci ay yitte rek mais incha allah danañ commencé waat di reprendre yëpp tey ñu ñëw ak yéen ci vidéo bu gàtt rek ci booy def demande visa naka ngay def ba say document nga diisal ko ba mu am crédibilité ndax booy dem ambassade di def demande visa en général ñu may la visa wala ñu ñàkk la kaa may mi ngi dépendre ci sa document yi nga indi crédibilité bi mu am te vidéo bi tamit mi ngi gën a concerné ñi nga xamante ni reçu de commerce lañ am ak NINEA te ñaari document yi dafa nekk document yoo xamante jafewul am boo defee démarche yi yomb na am te ñaari document yooyu kese doyul pour nga attirer attention consul bi bu fekkee document boobu ñaari document yooyu nga yor dafa am loo xam ne da koy gën a jox importance yokk crédibilité bi pour nga gën a am sens pour am visa bi ci njëkk mooy comme ça nom de l'entreprise bi ak NINEA bi bu fekkee ñoo bokk tur nga fexe jéem koo changé ñu bëgg nga bokk mooy tur bi nekk ci entreprise bi ak bi nekk ci NINEA bi ndax NINEA ak reçu de commerce à base bi loolu moo ko taxoon a jóg pour entreprise genre yooyu boo koy changé nag yomb na bu fekkee ñoo bokk dangay dem chambre de commerce te boo demee di ko changé tamit du la dikkee dara booy changé entreprise bi ku mën nga ko abrégé comme SVT nangam pour tur entreprise bi bu fekkee yow sa tur bi nga def ko comme man Bamba laa tudd wala Xaadi nga def ko noonu mu bañ a bokk wala nga xool activité yi nga xam ne ci ngay liggéey nga def noonu bu fekkee ci wàllum téléphone wala ay technologie yooyu ngay yëngu nga def ci nangam télécom wala genre yu mel noonu ak beneen bi ci topp mooy nga def activité yu bari ci registre de commerce lu mat 10 activités c'est impossible nga bëgg a déclarer métier yu bari yoo xam ne danga koy def en même temps ba nga def transport import export def commerce multi service def ci agricole yaa xam ne métier boo mën a def nga bëggee boole yooyu yëpp en même temps mën naa wàññi say chance yu bari en plus métier yi nga wax yu bari yooyu yëpp sa compte bancaire ëpp lu mat 10 millions ba pare nombre d'emplois yi nga xam ne yaa leen gérer di leen fay weesul 2 personnes wala 3 personnes te activités yi nga wax yëpp moom ngay liggéey bu bëree ba bëri 3 activités rek baax na ci nga def ko ci NINEA bi ak reçu de commerce bi ak bu amaat solo trop mooy facture yi ngay defal client yi facture yooyu bu leen koy sàggane di leen ko denc di ko ci boole ndax facture yooyu ngay defal client yi preuve lay doon ne yow mi activité bi nga nekk wala liggéey bi nga nekk di def existe na yow créé woo ko nii rek mais lu am la ak tamit ay contrat de service yi nga amaat ci yeneen client yooyu yëpp bul ko négliger def ci boole contrat de prestation yi ki ngay seqal liggéey même bu ko defal yow defaral ko sa bopp nga dem yóbbul ko moom mu signé ko nga garder ko nga dem defar lu kase boo xam ne yaa xam moom di ko kase say document ak say dossier facture yi ngay def ak yëpp ak contrat yi ngay seqal ñeneen ñi ngay liggéeyal ñëpp nga leen defal sa cachet bopp cachet tamit cherul 5000 francs su ma jugul moom lañ koy defaree loolu dina la may yow ñu xam ne yow sa activité bi nga yëngu nii créé woo ko comme nii rek pour def demande visa mais dafa existe dafa am jaa ngeen jëf sama gars yi loolu lañ leen indi loon ci vidéo bi di leen ñaan ba tey ngeen commencé abonné di toppaat vidéo yi